mbokk yi seetaan MMD Média asalaamaaleykum tey dañu am benn dénkaane rek boo xam ni day gën a yokk alaqa muy relation diggante wayjur ak doomam ndax yàlla dafa wax ni nit ki dafa war di def jëf ju rafet digganteem ak ay wayjuram wa bil walidayni ihsaanan waaye gis nga doom ji li tegu ci kawam ci àq ci digganteem ak ay wayjuram rafetal dong sax mënu koo fay gis nga àqi wayjur ci doom dafa diis ba nga xam ni wayjur dana dee ba noppi am yeneen juróomi àq yu tegu ci sa kaw ndodd yow mi nga xam ne yaay doom ji nga war a sàmmwante ak moom bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Ibn Ousaymin li mu wax gis nga wayjur bu deewee juróomi àqam yi tegu ci sa kaw da nga ko war a ñaanal loolu àq la ju tegu ci sa kaw nit amul sañ-sañu wayjuram génn àdduna te du ko ñaanal yàlla bi ci des dañ ko war di jéggulul yàlla nit ki waruta toog xelam dem ci yàlla fekk wayjuram nekk ci suuf te du tinu yàlla jéggalu yàlla ni ko yàlla jéggalal samay wayjur ñetteel bi infaazi wasiyati xuma nit ki amul sañ-sañ sa wayjur dénk la lëf wan la ginnaaw nga def laneen lu bokkut ak la mu la dénk da nga war a exécuter seen ay dénkaane infaazu wasiyatuhuma kon da nga koy ñaanal da nga koy jéggalul da ngay exécuter li nga xam ni moom lañu fi bàyyi comme ndigal bi ci des mooy ikraamu sadiqatuhuma xanaa xamoo sa xaritu papa wala sa xaritu yaay da nga leen war a teral ci saa su ne comme bu doon sa papa ak sa yaay ni nga leen di terale amoo sañ-sañu bañ a am ak affinité sa ay wóllëre way jur gis nga jokk gi ngay jokk kóllëre sa diggante ak sa wóllëre way jur tiyaabala buy dellu ci moom bi ci topp di juróomeel bi mooy sillatu rahim allati la sillatun lakk biha ila bihima nga jokk mbokk gi nga xam ni bu dul woon ñoom yow doo am cosaan bay am fooy bokk allati la sillata lakk bihima ila bihima bu dul woon ñoom doo am mbokk wala fooy bokk wala fooy cosaan non bay ami mbokk yooyu nga xam ni da nga leen a am via sa ay wayjur da nga war a toppatoo mbokk yi ba mu rafet kon juróom yii dafa nekk farata ci doom ju nekk muy àq joo xam ni daf ko ameel ay wayjuram bu wayjuram dee dund ak bu ñu dundul nga ñaanal leen nga jéggalul leen nga exécuter li ñu la digaloon bu donte war nañu la ginnaaw nga teral seen ay wóllëre nekk ak ñoom nekk bu rafet nga jokk mbokk gi nga xam ni ñoom ñoo tax nga bokk ci mbokk googu juróom yooyu képp koo xam ne matale woo ko sa diggante ak sa ay wayjur boo demee yomal xiyaam ni nga ko layoo ak ñoom ndax bokk na ci yi nga xam ne àq la joo leen ameel nga wax ko def ba mu mat sëkk rafetal mbokk gi nga bokk ak moom teral ñi nga xam ni ay wóllëre wayjur la ñu woon li ñu la digaloon wala ginnaaw nga def ko di leen jéggalul yàlla boole ci di leen ñaanal yéen a ngi seetaan MMD Média benn leçon la woon bu ma doon bokk ak yéen ngir doom ju nekk xam li dox ci digganteem ak wayjuram ci àq joo xam ni war na sàmmwante ak moom asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.